presse au Sénégal pour waxtaanee ci campagne électorale bi nekk ba muy waaj a jeex ñun nag coalition Benno Bokk Yaakaar Kër Massar Sud ñoo fi daje tey ci coalition bi tey mën naa ne dañ ko diviser ay pàcc def ko juróom-ñaari pàcc ci biir Kër Massar Sud pàcc bi nag mën naa tudd honorable Tanor Senghor moo jiite que le sous-comité ay nomadi nekk koo xam aussi musul bàyyi la Benno Bokk Yaakaar toujours fu Benno bi nekk mu taxaw ndax bëgg a déglu rek li président de la République wax. ci biir liggéey bi aussi fële ci ay nomadi am na ñu ko seqal ku mel ne Souleymane Seye ku mel ne madame la maire Rokhaya Thiaroye Assane Bari sénateur Bari ak responsable fa dëkk yëpp ñoom ñëpp ñu taxaw pour liggéey mën a am boo duggee Médina Kell madame la maire Dieynaba Kell moo fa toogal bokk URD ànd ak monsieur le maire Mahfouz Gueye ànd ak aussi monsieur le maire Arona Diop bi xam ne dafa amoon liste waaye bëgg ndigal président moo tax mu bàyyi liste ba ñëw ànd ak ñun moom ñu sant ko gërëm ko. nga dugg Camille Bass fekk fa Anta Sarr Dieng moo fa nekk ànd ak délégué Sène ànd ak Astou Diop ànd ak Abdoulaye Dramé ñoom ñoo téye boobu liggéey. boo ñëwee aussi ci Parcelles Assainies Alioune Ndiaye moo fa nekk ànd ak Fat Diawo madame la maire amoon liste bàyyi liste am ñëw ànd ak ñun. nga dugg aussi ànd ak Astou Seck ànd ak également au niveau Mamadou Mané de Dekkal Yaakaar mais aussi Aïda Mbeng qui est conseiller municipal tête de liste au niveau d'une liste parallèle moom ñu rejoindre avec son mouvement Aïda Mbeng ñu sant ko gërëm ko au niveau des Parcelles Assainies. boo duggee aussi ci Grand Médine nag nga fekk fa sunu xarit Sare Babou de LDR Yeesal mu ànd ak aussi doyen Sidi Diop ànd ak Ababacar Mbengue Góor au niveau de la coordination. nga ñëw Alaaji Paté fekk fi Mamadou Niang fekk fi Abdoul Aziz Fall fekk fi Damba fekk fi aussi Seynabou Lay fekk fi Gisèle Faye aussi mu nekk Mame Dior fane bu ñu ko fàtte ànd ak ñoom Nasara Fall ànd ak ñoom aussi Khady Ndiaye sans oublier aussi Moustapha Mbengue Junior ak équipe bu mouvement 4D ñoom ñëpp ñu ànd foofu di liggéey bu am solo. léegi nag ñu fàttali rek ni Fatou Bintou Gueye aussi ñu koy sant ko gërëm au niveau de ay nomadi aussi di liggéey bu am solo sans oublier la jeunesse avec ñoom America ñoom Cheikh Tidiane Ndong avec aussi pratiquement jeunes yëpp yi xam ne ñoo yor liggéeyu commune bi. kon tey dajale rek pour waxtaan ndax ay nit bu ñu àndee ci ñaar fukki fan di liggéey coow amul xuloo amul xel yëpp yàlla def mu nekk benn ñu nuyu aussi monsieur Aliou Tall mi xam ni bokk na aussi Kër Massar Sud si sous comité bi. mën naa lim ñëpp mais ku dégg suuf nga jégal ma yéene bi excellent et que loolu yëpp ñu boole ko ñu àndandoo ñu ñëpp liggéey ci juróom-ñaari nag bureau boo dem bureau Benno Bokk Yaakaar la juróom-ñaari kuréel la mais foo dem day am coordonnateur am aussi ay vice coordonnateur am li mu war a am yëpp comme ni comité électoral bi fonctionné te sous comité bu ne libre nga ci sa programme bi ne ban ci waxtaanee dañ ko tënk si ñeent pàcc dañ ni kat li njëkk mooy proximité. nan dugg ci kër yi porte à porte li ci topp nan waxtaan ak xale yi li ci toppaat nan waxtaan ak jigéen ñi li ci topp ci wàllu mbënd mi nan taxawu askan bi loolu moo tax ñu taxawal benn fonds d'appui bu mag boo xam ne ñu ngi war di joxe carburant au nom de Benno Bokk Yaakaar kon loolu mën naa ni mooy taxawaalu sous comité yi ñaar fan yi rek campagne bi yëpp aw na yoon dem nañ wax ak nit ñi sunu njort rafet na am nañ yaakaar ni booloo bi nu booloo yàlla mën nañu jàppale ba nu am ndam nag yàlla moo koy joxe waaye yaa koy sabablu waaye bu nekkee sabablu rek ñun liggéey nañ ko waaye bu ñu duggee département bi day baax ñu nuyu aussi kilifa yi fi nekk mën naa ne tey fii ci Kër Massar Sud honorable député maire Moustapha Mbengue dinañ ko nuyu sant ko gërëm ko ci taxawaayam ndax ci campagne bi aussi mi ngi ñuy jàppale di ñu xelal di ñu teg ci yoon. bu ma duggee aussi Yeumbeul Sud dinaa nuyu monsieur le ministre Amadou Hott ndax moom it mi ngi def li mu mën ci campagne waaye dinaa nuyu baax aussi madame le ministre Aminata Assome Diatta tête de liste du département ndax moom aussi lépp loo xam ne mi ngi ko war def ak ñun def na ko ak ñun dinu woo dinu nemmeeku ba lépp luy def ñu ànd ceeg moom ànd ceeg responsable yëpp kon loolu la président bëgg ñun ñëpp ñu ngi ci. nuyu honorable yi fi jaar yëpp honorable Mariétou Dieng jaar na fi honorable Oulimata Ndoye jaar na fi honorable Cheikh Mbacké Ndiaye honorable Modou Mbène Diop madame le ministre Aminata Soda ñëw na ba fii kon yëpp day wane rek Kër Massar Sud jox nañ ko cër. ñu wax rek nii bu ñu waxtaanee dañuy wax rek nii liggéey bi ñun lanu bëggoon wax dëgg yàlla ba ñuy door ndax nag booy def dara da ngay am objectif ba ñuy door lanu tegoon suñu bopp ñun matériel nañ ko mooy fexe ba gis le maximum de possible te buñ ko xoolee mathématiquement bu ñu calculer ca local ya ak li ñu àndee fi ñu toll xel mën naa dal waaye lépp rek
dañuy continuer encore di liggéey jëm le dimanche 31 juillet 2022 dañuy continuer dispositif yi continuer waxtaan bi continuer xëcc nit ñi parce que président de la République dafa liggéey Kër Massar ndax ku ñëw ci autopont bi xam ne bàyyiwul Kër Massar nga ñëw ci wàllu xeexu inondation président jàppale na Kër Massar président nag li mu def Kër Massar ne ko Kër Massar delloo njukkal moom moo créé le département de Kër Massar wutal ko kayitu juddu département bi juddu le 28 mai 2021 avec le décret numéro 687 kon ki créé loolu kooku dañ ko war a jàppale ñama àndal créé aussi ñu sant leen gërëm leen parce que nit da nga koy sant ndax ba mu koy créé booba ca maire bi honorable député maire Moussa Mbengue moo nekkoon maire mooy mu taxawaay ci taxawaay bi am solo ba loolu yëpp mën a sotti kon dañ ko sant gërëm ko fi ñu toll actuellement bokkul ci investi wala ko war ca campagne ba ca defit ba ma ngi koy def investi aussi ànd nañu ñun jàppale nu ndax lu am solo la mooy ñëw na ci ñun egsi na ci ñun la président warloo ñun egsi na ci ñun jox nañ ko population bi dëgmal nañ leen ko kon lépp lu ñu waroon def rek def nañ ko kàddu yooyu laa bëggoon yëkkati di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci teewaay bi di delloo kàddu gi rek les journalistes. waaw xam nga foofu li ma ci leen nee naa la ba ñu jógee ci élection locale yi danoo demaat seetaat suñu bopp xam ne li tax ñu ñàkk mooy ñàkk ànd ñu ni premier facteur mooy naan ànd Kër Massar Sud bi ñu def benn équipe sol suñu dàll dem seeti ñi xamoon ànd nag ñun yàlla def ñoom ñëpp ñu ñëw toog ñi ñëpp ànd kon ñun suñu xel dal na ndax ñun ñu ànduloon léegi ànd nañ muy premier facteur ndax boo xoolee boo calculer élection locale yi ñun bu ñu àndoon ñoo raw fuuf ñu ne raw ndax tey fi mu toll ki jël deuxième ak ki jël troisième ki jël quatrième ñoo ànd ñett ñooñu bu ñu boolee seen doole rek romb na bu baax ki raw loolu mooy mathématique kooku wàllu calcul la kon ñun jàpp na ni ànd bii ñu ànd ni may noonu doole pour ñu mën ci génn kii wax ne moo téye Kër Massar Sud nag dañ koy jox rendez-vous le 31 juillet 2022 kooku ndax man li may jàpp formation politique maam mooy lépp lu eggagul duma ci wax danoo nekk ci liggéey di tabax kër gi nag comme nañ koy tabax bëgg mu rafet dañ koy raax karale ko defar ko ba mu baax climatiser ko nan bàyyi ba le 31 juillet 2022 ñu doog a bàkku ñun li ñu fi dajal tey mooy di xamal askan bi yëpp ni réeroo ba amoon Kër Massar Sud dañ na ñun loolu mën a am solo te loolu dafa am solo ci président xam ni Kër Massar Sud léegi ñëpp ànd na nekk benn waaw non ce que je voulais dire rek mooy avec la désunion qui était source de notre défaite nous avons compris au lendemain de ces élections locales il fallait l'unité et cette unité nous l'avons réussi à Kër Massar Sud toutes les listes parallèles ont rejoint le Benno Bokk Yaakaar sans exception à Kër Massar Sud le Benno Bokk Yaakaar s'est solidifié parce qu'il y a des listes alliées qui vont voter la coalition. Donc pour vous dire que nous savons nettement que maintenant on peut garder l'espoir. L'espoir est permis et dans la vie il faut toujours semer l'espoir pour vivre. Et quand on n'a pas l'espoir on ne peut pas vivre. Et en tant que coalition nous avons tous les moyens maintenant de faire ce qu'on appelle la remontada et c'est bel et bien possible. Mathématiquement parlant, nous l'avons étudié mathématiquement parlant, nous l'avons étudié politiquement, scientifiquement, nous l'avons étudié également sur tous les plans. Nous savons qu'actuellement, on peut se sentir quand même majoritaire dans la commune de Kër Massar Sud. Maintenant, nous attendons le verdict des urnes. C'est le verdict des urnes qui va tout justifier. Mais nous avons mobilisé tous nos militants. Actuellement, le travail va continuer. Jusqu'au soir du 31 juillet 2022, aucun détail ne sera laissé à rate. Nous allons mener le combat ensemble. Nous allons faire tout pour envahir les bureaux de vote et les centres de vote très tôt le matin pour pouvoir régler le problème avant 13h. Et je pense que c'est bel et bien possible et nous en sommes très conscients. Nous, dañuy wax président, ñun dañuy li tax ñu wote dañuy wax président nag ñu sant ñoo ngi ci président dañoo recevoir daañu dama bëgg ngeen ànd il faut ñu xamal ko ñuy ànd tey li toog fii tey ñun ñëpp ànduñu woon local ànd président da ko war a xam mooy un loolu moo waral comprendre presque deux mu xam ne ay mbërëm du yaafus ndax bu déggee ñëpp di wax te déggul ñu wax yaakaar na politique da nga def sax nga noppi am ko deful wax ba nëbb la loolu moo tax ñu génn ñun coalition xamal ni ko lan ñu santoon ñoo ngi ci te liggéey bi ñu sant ñoo ngi ci loolu rek mën nga
xam nga li ma lay wax mooy Kër Massar dafa juddu le 28 mai 2021 ba mu juddoo le 28 mai 2021 nekk bébé le 23 janvier 2022 mu sëgg bëri loolu moo arrivé amul woon temps pour recoller les morceaux mais boo gisee local yi loolu am local nawetaan la affaire quartier la ku ne am nga koo yaakaar mais ba loo àndee ñu ñëpp ku ne gàddu sa suuf ni man maa mën a root ba feesal ñëpp dem rooti kenn feesul dem nañ dajale suuf yi nag pour am paan et c'est ça l'essentiel parce que bu ñu ko def et que loolu mooy grandeur loolu mooy grandeur parce que loolu mooy grandeur parce que gis nga nit bu mbatlewul ndax exemple yomb laa jox tey ñun dañ ni ku raw jàll ñun ñëpp ñoom 10 Macky ñoo far ñun ñëpp am nañ 10 xam nga am nañ 30 waaye dina àndul kële far nu am 11 romb nu loolu moo arrivé. waaye non je vais revenir ça mais la défaite attends moi je pense que la plus grande défaite de la coalition il faut revoir les statistiques moi je pense que vous vous êtes trompé on n'a pas eu la plus grande défaite. Non attends parce que la problème c'est que ouais, mais nous ne devons pas attendre à 2 jours. C'est-à-dire qu'à toute chose malheur est bon. Vous savez, moi je pense que s'il n'y avait pas cette défaite-là, l'unité-là pourrait ne pas avoir lieu. Il faut qu'on comprenne cela. On n'a pas attendu à 2 jours pour que nous sommes unis. On y l'essaie depuis. Mais il est bon qu'il voit sa coalition. Il faut qu'on essaie quand même de mettre le président à l'aise. Il a fait tout ce qu'il devait faire. Il nous a appuyés sur tous les bords. Et maintenant, c'est le moment, nous, en tant que coalition, de nous faire entendre au niveau des médias. Nous, on ne dit pas que tout est acquis, non. Mais nous disons que nous sommes sur le bon chemin pour décrocher la victoire. Et il est bon que le président soit au courant. Nous, à la fin de notre campagne, au lieu de faire de Tantamar, nous sommes en train de faire un bilan. Aujourd'hui, c'est la fin de la campagne communale. Demain, c'est réservé au département ou bien national. Donc, c'est l'occasion de faire un bilan d'étape, tout simplement. Mais on ne le fait pas pour montrer que peut-être il y a quelque chose. Mais ce qui nous intéresse, nous, ce qui était à l'origine de la défaite, nous l'avons vaincu. Parce que le premier signe de la défaite, c'était la désunion. Et c'est réglé. Si notre confrère de Ira TV, au lendemain des élections, notre position sera continuée à appuyer la politique du président de la République. Et également à appuyer les populations. Nous allons soutenir les populations, soutenir également la politique du président. Nous sommes là pour le président de la République. Tout ce qui l'engage nous engage. Nous allons soutenir sa politique, nous allons appuyer les populations et nous allons continuer à les aider sur tous les plans. On va garder les sous-comités. On va garder tous les sous-comités parce que les inondations, c'est un phénomène qui est là. Et nous avons déjà mis en place un dispositif pour lutter contre les inondations. À Kër Massar, il y a un fonds d'appui aux familles inondées et aux victimes. Nous sommes en train de les soutenir en carburant, en motopompe, mais également de les soutenir et les soulager moralement. Donc après les législatives, le travail va continuer auprès du président de la République, le meilleur président parmi tous les présidents qui sont passés au Sénégal.